wa gaay mbokk téléspectateur nuñ leen waxé won pétaw bi néna Balla Gueye 2 dina def li nga xamni ci estade bi supporteram yépp dinañ ci bék wa lool non bientôt la xaar leen ko mais nak mën yeen supporter yi wala yeen mën ngeena jëndalé ay bayri jigen yu jar 10000 francs wala 5000 francs ci bir sen YouTube bi lépp mu ngi amé ci bir WhatsApp bi abonné leen ci YouTube bi aimé suñu vidéo bu ko défé say suñu lépp lu mën ti am ñi andil leen ko bu ko défé Balla Gueye 2 bi tamit ngeen kay gëna suivre fi hein